auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen waa Darou Salam Chifahou ñëw leen ziar leen ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéwal gu yaar defar àdduna ak alaxira di ko ñaanal mboolem fu waay ma nekk rek ci àdduna bi te di ñu déglu ñoo ngi leen ziar bu baax. tey nag dafa am lu ñu fi laaj muy wàllu Lemaye ma indi ci gàtt koo xam ne nii genn mënu ko féete kaw genn mënu ko ëpp njëriñ. Lemaye nag jàmm bi saa bu xëy wala julli bi saa bu xëy war na ko def bala moo génn kanam ndax mu mucc ci loraanga yu bare bare wala lor yu bare bare. Lemaye googu nag yéen bi sallallahu alayhi wasallam moo ko fi bàyyi woon. Lemaye gi nag lii la bismillahi lasi laa yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim. yéen bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku xëy léemoo ñett yoon nga koy wax nag boo ko waxee benn yoon waxaat ko ba muy ñett nga tawli sab jë foo dem da nga ñibbisiwaat. am na ku ko defan ci jullit ñi benn yahud yor jaaseem bocc ko di ko wër dem ba tiim ko te mënalu ko dara mu ne ko bin ko laajee yow loo xëy de wax mu ne xëy naa wax bismillahi lasi laa yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wa huwa samiul alim. kon loolu lu yéeme la ci Lemaye ñëpp kon nag mag ñu baax ñëpp ko doon jëfandikoo nag sëñ mag bu jëfandikoo Alaaji Malik Alaaji Abdoulaye Niass ca Kaolack ñoom seen wër di koo ci dem daana xëy def ko lu mat ñetti yoon door a dem defi leneen lu muy def. kon ñoo ngi leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaa defut àdduna ak àllaxira mooy bismillahi lasi laa yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim. maa ngi leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaa defut àdduna ak àllaxira.